nijaay taxawal foo jëm. lu si sa yoon fu ma jëm yow li ma warloo ak yow def naa ko de jox naa la dépense ci suba. xam naa ne jox nga ma dépense ba pare de courant bi laa lay wax jeex na. yow kër gi xanaa courant bi la ñuy añee yow vendredi bi dugaluma 10 000 francs. nijaay man taluma ay wax nag de tam nga booy génne xaalis rek di xuloo xaalis moom buñ la ko laajee rek nga indi histoire. man damaa amul lu ma génnee sax sa booxul ma la ndumbe yéen da ngeen maa bëgg a rey. je suis un vieux retraité yërëm leen ma s'il vous plaît man damaa war a saaga président sax wala premier ministre ndax ñu jël si ma tëj ma kaso ma noppalu. yow saagal président nga xool ndax dañ la tëjee noonu balaa ñu laa tëj dinañ la wulli ba nga nooy. salaamaaleykum ana waa kër gi. maaleykum salaam. yow chef de quartier doo def ndànk dangay dajji sama buntu kër gi. alaaji suluku baale la mën suma yaram moo tànga dama tànga jiri. baal naa la loo fi def. alaaji suluku yow xanaa yëgulu lu xew benn waay moo buga ku duga si këram nga baloo la ko tey si guddi kër gi dafa fay 100 000 francs téeméeri junni ku bale kër gi. téeméeri junni si bale kese. nijaay defal nànk yow chef de quartier yow kër gi fan la ne. kër gi mu jakaarloo ko ak terrain bu xale yi di petit kaaw ci wetu àll bi. nijaay bul dem de kër googu dégg naa ku fa dugg mi timis passé dégg naa ay jinne lay daa xaj. jinne ma femme Dumbe man ñàkk laa gën a ragal si jinne dinaa gis téeméeri junni nga may wax ay waxu jinne yow mais un jinne plus un jinne égale 2 jinne est-ce que xam nga ni un ancien combattant égale 4 jinne. chef de quartier nangu naa wan ma kër gi yow. hey alaaji suluku man demuli de man ma tegateel kër gi ba nga xam kër gi mais man demuli de wala sax ma jox la numéro waa ji jëlal 77 yi. waaye mën naa ko bale kay loolu lu ndaw la ci man bale kase kañ nga bëgg ma bale ko kay laa lay laaj wala ma dem bale ko léegi après timis baax na léegi xaalis bi nag danga may dugalal 50 000 su ma paree nga jox ma 50 000 waaw ok baax na dégg naa la à ce soir inshallah après timis thank you. nijaay yow ku dëgër bopp nga. Ndumbe laajuma la tëjal sa làmmeñ waaye maa koy bale ji laa la wax ancien combattant day moroomu jinne un ancien combattant égal 4 jinne wala doo dégg. xaaral ma waaxu man waxtum cat dem bale kër gi ñu envoyé ma samay fukki jinne yi des waaw kon côté bii nii la mel man de fii mosuma fee jaar tëb man fii dama fay gisul nit sax xanaa gars yi seen biir kër yi lañ nekk. Vous savez ce qui va arriver à Suluku? Dites-le nous en commentaire, on verra ceux qui trouveront à la prochaine épisode. moo waay yow Suluku kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluku yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluku di coloré Suluku di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen.